xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil li nga xam ne moom moo di ay xibaar la ca gën a fës ginnaaw kàddu yu juunu yi nga xam ne président bi di président France di Macron yëkkati na ko wax ko ci li nga xam ne nag moom moo di askanu Afrique waaye itam traité leen li nga xam ne nag ñoom ñoo di ay baadoola waaye itam di wax ne war nañu gërëm li nga xam ne moom moo di réew mi la di réewum France ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tax li nga xam ne moom moo di ay coup d'état wàññeeku ci réewum Afrique waaye itam ak li nga xam ne nag moom moo di ay terroriste loolee nag mu mel ni ki lay di Guy Marius Sagna nekk itam ku ñu ràññee lool ci réewum Sénégal d'accordul ca wax jooje nga xam ne nag ki lay di Macron yëkkati na ko mu mel na nag ki lay di Guy Marius Sagna yàgg naa xeex li nga xam ne nag moom moo di réewum France doxalinam ci réewi Afrique yi ba tax na daal moom Guy Marius Sagna ma ngay xamle ci page Facebook am di xamle ne nag nii nga xam ne nag réewum Sénégal defee na ko réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique noonu la ñu war a def am fulla ci seen bopp waaye itam jéem a génne li nga xam ne nag moom moo di France ci Afrique mën a am li nga xam ne moom moo di seen nguuru ko bopp loolee di kàddu yi kii di Guy Marius Sagna moom mi nga xam ne nag moo fi jiite FRAPP waaye itam nekk député ca pencum ndawi réew mu Sénégal moom nag jamono ji mbégte bu rëy la daal di am mu mel na nag xeex ba nga xam ne doon na ko xeex jamono ji daal di day antu ndax réewi Afrique yu bari jamono ji ñi ngi jël fas yéene moom li nga xam ne nag moom moo di seen bopp loolee waral nag ñuy dàq li nga xam ne moom moo di armée France génne ko ci seeni réew ndax jàpp nañ ne amatulul leen benn njariñ bu fekkee sax mos na leen koo amal ba tax na daal moom Guy Marius Sagna fa mu jeexale ay kàddoom daal ma ngay sant gërëm waaye itam ji ñaanal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di président africain yi nga xam ne bëgg nañu seen réew te muy dëgg